إلي قاد الله يوم الجمعة مالي من باخ خديم جماع ملكني الجامع يوم الجمعة مالي وحدي اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة مالي وحدي اختاره وجماع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye di leen bëggee lool di am mbégte lool ci sawar a tontu ci laaj gi nga xam ne da ngeen ñu koy laaj ci bis bii di bis boo xam ne moom la ñuy wax aljuma yi Touba waaye bis la boo xam ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko kattan may ko wér mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba liggéey Sëñ Touba bi mu àggale ko waaye di ko ñaanal njabootu Sëñ Touba gépp rawatina ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Modou Mbenda Serigne Modou Amdi Mbenda di ko ñaanal suñu borom dolli ko kattan liggéey bi nag day liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la liggéey boo xam ne aljumay Touba nag dafa am lu mu wundu te rëy lool ndax ki ko xalaat te bëgg cee xettali jaam ñi te bëgg ñoo dimbali te bëgg li nga xam ne moo nekk ci suñu jëmm yi ak suñu xol ci lu tilim ak lu bon mu dindi ko ci ñun ba mu set wicc loolu rek moom moo ko waral bis la boo xam ne boo xoolee li muy bari nit li ci ëpp lépp ay ndaw lañ ndax ay mag yoo xoolee ñu néew lañ ci ndax jamono yi tàng na métti na waaye nit ñi dafa mel ni maanaam bu sëriñ bi boo ko defee aljuma ji jot tamit maanaam jàpp naa ne maanaam mbooloo mi ci lay gën a bare maanaam ci la ñuy gën a dëggoo ci lañ gën a pasan kon da ngay xam ne ñoom seen tolluwaay ci sëriñ bi fañ nekkoon ba léegi foofu rek lañ nekk waaye nag ñu nekk fii ñun féete fi ci kër sëñ Touba gi suñu jóoreen ji toog di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Latif kenn ku ne xam ne mu yor ci liggéey bu am solo liggéey bu rëy lool te yaatu lool mu nekkal fi sëriñ bi ndax bi nga mi ngi xëyee ubbee ci baatub laa ilaaha illallah bu 8h jotee ba 10h muy suñ mbokk Baye Fall yi ba 10h jotee ba 1h ci la téere bi yàlla bi di alxuraanu karim ak xasida Sëriñ Tuubaa yi di karaamay sëriñ bi ñu daal di koy wëyal kon ba nii may wax ak yow tàkkusaan des na ndax bu juróom benn waxtu ci lañu war a ñaan mu nekk bis boo xam bis bu yéeme la sëriñ Cheikh booba léegi sëriñ bi joxoon ko ndigal mu ànd ak mbokk taalibe yi moo xam suñ mbokk Baye Fall la waa Hizbut Tarqiyyah waa wilaya bépp kuréel boo xam ne rek yaa ngi ci biir dëkk bi di Touba sëriñ Cheikh dem na fa waxtaan ak yow ci bis bi ni ko sëriñ bi bëggee ak nan lañ ko xalaatee ba lépp jaar yoon te gëm nañ ne lépp jaar na ci yoon ndax jag na ndax bëgg-bëgg sëriñ bi bu ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp déggee rek jàpp naa ne lépp dana mat moo tax sëriñ Cheikh bi mu xëyee ba léegi mi ngi féete fii ci kër gu mag gi ci kër Sëñ Touba gannaaw bi nga xam ne liggéey bi tàmbali na mbokk taali bi nga xam ne dañoo yoroon ay xéewal togg ko sëriñ bi joxal leen ndigal na ñëw ci sëriñ Cheikh jox ko fépp foo xam ne nit ma nga fa ak kuréel ma nga fa te sëriñ Cheikh xam ko rek maanaam fexe nañ ba la fa war a dem lépp dem fa xam naa sax ñun dañuy xaw a gàttal bàyyi sëriñ Cheikh rek mu sànni ci ñaari kàddu ngir soññ mbokk taalibe yëpp li nga xam ne moom la ci sëriñ bi jublu ngir aljumay Touba ji ngir ñun ñu mën koo xam te dégg ko te fas yéene koo dund moom mën nañoo wax ne bu ko sëriñ bi yamaloon fay tey jii ñun taalibe Sëriñ Tuubaa war nañoo jug ngir wéyal liggéey boobee ba ëllëg incha allah rabbi bisimilah sëriñ bi. tabarkalla jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah li nga wax si Mamadou daanaka mën na si rek daal ndax may wax ji rek bis bi sëñ moo xaalis boppam digle ko ci ajuma jeen weesu ñëpp defe ko defee bu ci ayib waaw yoon àgg ci ànd ko yéen ak Pastef ba defee ko ñu ko sëñ bëggee woon bi ñuy soññewaat tam dañoo wax ne sëñ bi dafa bëgg suñu yitte jëpp di sëriñ bi ñun ñëpp ñuy teewal lu baax moom la ñu sëñ bi bëggal yéene na ko moo tax mu woote ko kon nag na ñëpp takku fabu kenn ku ne def ci la nga mën ba def loo mënut te xam ne ñaar yiw yëpp ci lay dellusiwaat bi ñu ko defee itam nañ ko woote woon uyoo nañ ko nii ñëpp ñëw nañ yëf yi yéemaat na lool kawe waat na njort lool sëñ bi xolam sedd na ndax li mu bëggoon am na ko li mu bëggoon nag weesuwul taalib bi yëpp takku taalib bi yëpp yëngu ci sëriñ bi ndax ñu jariñu rek njariñu taalib bi rek la bëgg te dam ko bëggee woon defee nañ ko ni lam leen yéene yi xam nañ ci jot kon nag dañuy sant rek taalib bi yëpp ñaan sëñ Muntaxa ñaan yàgg bi te wér ndax sëñ Muntaxa li muy ñaanal taalib yi mooy aju faju ak ngërëmul sëñ bi
tey buñ bëgg ànd nañ def li mu bëggoon sëñ bi ne leen bu leen sëñ bi gërëmee yàlla gërëm leen kon sant yàlla rek moo ci des te ñaan ko nag ñaanal sëñ Muntaxa nag mu yàgg fi te wér na fi yàgg te wér na fi yàgg te wér ba li mu yéene taalibe yi ñu am ko ndax ñaari ñu taalibe yi rek la bëgg jërë ngeen jëf yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Mouride yéen waa wagi taalibe yi jottali yëpp ak ñi jottali ñëpp ñu ngi leen di sant ndax ñëpp masé nañ bis bi di seen yitte daal kon kenn kon jàppe nga yéen ki nga mën ba lépp yéen kon ilayya qaadallahu yawmal jumu'a maaliya min baaxi xadimin jamaa mallakanil jaami'u yawmal jumu'a maali wahdi ixtaarahu wa jamaa mallakanil jaami'u yawmal jumu'a maali wahdi ixtaarahu wa jamaa